bokki jullit yi fi teew asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di rafetlu jataay bi. xam naa dina xaw a jafe tuuti ndax thème bi ngeen tudd dafa oyof ci làmmiñ waaye diis na, bi ci desit waxtu wi xat na. ñetteel bi mu di ñu war a déglu Serigne Abdourahmane Kunta. Serigne Mohamed wax nga léegi ni moom soxlaatul xamle ci réew mi, loolu moo tax kàddu yu gàtt la ñuy tënk def ko laytaay ci waxtaan wi, jox leen kàddu gi insha allah. Chérif Abdul Qadir li mu wax loolu rekk ci laay wax tuuti. politique da ngeen wax ni ndax politique jullit bi war na ko def, ndax lislaam nangu na jullit bi def ko, walla su fekkee lislaam nangu na jullit bi def ko it fan la ca war a yem ak lu mu ca war a jël ak lu mu ca war ñu wax ni politique lislaam bañu ko, waaye dafa am lu lislaam bañ te ñu dëxañ ko léegi ci biir politique. Sénégal dem nañ ba yaakaar ni politicien bi dafa war di fen rek. bari na lu la nit di wax gisoo ko nga jàmbat ki ci sawet ni la waaw waxi politicien la rek. mu mel ni waxi politicien dafa waratul nekk dëgg. te dëgg mooy baat boobu ñuy wax as-sidq, mooy kàddu gi nga xam ne moo manqué ci àddina bi, nga xam ni bu dellu si woon rekk àddina yépp benn problème dootul am. mooy dëgg, dëgg ak dëggu, wax dëgg ak dëggu. ku nekk xam na ni li Chérif wax, yonent bi aleyhi salaatu wasalaam école am ñi ci génne bari na, mu jàngal leen Qur'an, yar leen, ñu taxawu àddina. jàkka jamu sampoon Chérif wax na ko, mbaar la woon, mbaaru tàndarma, mbaar moo xam ni tabax ban, jël ay xobi tàndarma xadde ko dëkk ci ay néegi ban, di ay nit ñu néew mën a dem ba seen kàddu ak seen doole ëmb penkook soow. kon dëgg moo leen ko mayoon. ma wax ne li ñuy faral di ñu naxee politiciens yi di ko naxaate ci réew mi mbaa mu ni mel, ba nga xam ne benn bi sax mën naa wax ni moo yàq àddina bi, ndax def ko te teguwul ci dëgg moo yàq àddina bi. muy démocratie, ñi ñëw andi la socialisme, yooyu yépp ay waxin la. démocratie boobu bi ñu ko bëggee andi te dëgguwul na mu war a dëggoo, moo tax àddina bi jaxasoo. gis ngeen li xew ci àddina bi yépp, te lépp lu xew ci àddina bi rayante beeg lépp mu ngi jóge ci politiciens yi. beneen politique boo xam ne ay wax lu dul dëgg la yàqu. bi ñu demee ba jàngale ci benn qaayida ni moom nga war a jëkk a jàng, ci la yàqu. bi ñu demee ba ñu laaj benn politicien bu mag lan lañu war a jëkk a jàng ci politique, dafa wax ni an tuhibba ma takrah wa takraha ma tuhib wa tudmira ma la taqul wa taf'ala ma la tudmir. kooku mooy jikko naafeq. da ngay fexe ba li nga gën a bañ nga wane ni bëgg nga ko, fexe ba li nga gën a bëgg nga wane ni bañ nga ko, fexe bay fas ci sa xol loo dul wax, fexe bay jëf loo xam ne doo ko fas ci sa xol.
ba wax jooju génnee ci la benn góor gu mag bu ñuy wax Tisrichil di dox ci àll bi ànd ak ay taalibeem ba romb benn xabru ñu bind ci bunt bi huna yarqudu rajulu saadiqu wa siyaasiul azim mu tëdd ci suuf di reetaan ñu ne fii de ñu nga fi suul nit ku dëggu di politicien bu mag ñu laaj ko mu ne tey la mës a gis benn bàmmeel ñaari nit parce que nit ku dëggu mënul nekk politicien bu mag loolu moo tax kon ci gàttal l'islam lépp a ngi ci biir waaye na tegu ci dëgg dëgg su amee rek àddina jub xataa kii jaay kii jënd wane ma ci xadis boobu ci saxiixayna xadisu Hakim ibnu Xizaam ci jaay ak jënd rek sax al bayyaani bil xiyaari maa lam yatafarraqa lu ci topp fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima waaye wa in kadaba wa katama muxaqat barakatu bay'ihima kon dëgg rek moo am solo mas naa daje ak benn malien ci benn hôtel ñu bokk fa fanaan fii ci Ndakaaru benn homme d'affaires jàngul sax diine mais dafa wax ju am solo xikma boo xam ne dama ko jël ba léegi dafa wax ni lépp lu nit di taxawal mu ne ñaar suñuy associé di bokk alal wala ñuy booloo di def politique créer parti wala lu ñu munti def mu ne su fekkee kenn fasul yéene war moroomam rek yàlla da ciy bokk te yàlla ku associé ak moom doo daanu mu ne waaye su fekkee kenn lal na ay wor rek yàlla da ciy génn su boobaa seytaane jël place am su boobaa mu yàqu lu am solo la moo tax may wax ne démocratie mu ngi ci biir l'islam Omar ibnul Xattaab mi jàngale loolu mësul jàngalu Karl Marx bind mësta toog ak Lénine xamul Staline xamul kenn ci ñooñu démocratie kon mu ngi ci biir l'islam shérif socialisme nga ci biir démocratie mooy kenn ku ne di wax sa moroom dëgg te mu di ko nangu waaye itam nag démocratie benn démocratie ci bi nekk ci l'islam daganalul kenn ŋàññi moroomam socialisme mu ngi ci biir waaye socialisme bi nekk ci biir l'islam du loo xam ne rek dafay yafal ñenn ca nguur ga di ràggaloo baadoolo yooyu yëpp ñu ngi ci l'islam ñu wax ne li ñuy wax parti gauche ak parti droite mu ngi ci l'islam parti droite mooy xisbul yamin xisbul yasaar fa mu juddoo mooy ki nga xam ne buur bi su mu saan toog ñi ànd ak moom dañuy toog fare ko ndeyjoor ñi ko contre fare ko càmmooñ kon l'islam parti droite la ci buur bi jubal waaye parti gauche la ci buur bi dëng loolu moo mën a tax nga jàng ci Qur'an wa muhayminan alayhi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu